wax dëgg yàlla fan yi ku ne gis na ni am na benn vidéo bu circulé boo xam ne mi ngi concerné benn journaliste boo xam ni moom depuis jamonoy Ablaye Wade ba léegi ci chantage nguur gi la nekk pour que ñu bàyyi ko mu am ay moyens mu nekk sax journaliste milliardaire muy Madiambal Diagne nga xam ni ku ne gis na ni ay kër pied dans l'eau lay tabax moom day dem ca digg géej ga presque comme nañ koy defale nag quand même ay étrangers yu bari fii Sénégal defal nañ leen pied dans l'eau ak ay kilifa yenn yi nga xam si ñoo nekk ci nguur gi wala ñu jege nguur gi waaw ñu am ay pied dans l'eau donc moom pied dans l'eau moom lu mu bëgg la fan yi nag nit ñi gis nañ vidéo bu circulé boo xam ni toujours ci littoral bi mu dem sëkk géej gi wax ne dafa am TFM te dafa bëgg a tabax parce que moom moo ko moom ba jeune Wakaam yi taxaw ne ko loolu du fi amee waaw léegi mu nekk loo xam ni du lu bees parce que moom ci lu kenn du lu werante am na ay journalistes d'investigation yoo xam ne sax def nañ ci liggéey bu mucc ayib wone wax dëgg yàlla lu ñu ko jox ci suuf loo xam ni bu dul woon ak li mu jege nguuru Sénégal depuis jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi kon du ko am kon nag moom Madiambal Diagne moomu à chaque fois d'ailleurs buy génn di attaquer leader opposition bi surtout Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la tiit ni dafa nar a remplacer Macky Sall da ngay gis ni li tax mu koy attaquer ak di tiit mooy dafa xam ne li mu def ci njombe bés bu Ousmane Sonko jëlee réew mi ñi ko doon làq bu ñu ñàkkee nguur gi daañ tegaat lépp ci yoon parce que man jàpp naa ne Sonko du nit sax koo xam ni day jaay doole nit mais bu boobaa du làq kenn day bàyyi justice def liggéeyam bu ko defee képp ku fi sàccoon alal wala nga def fi ay njombe bu boobaa di nga am ay jafe-jafe loolu moo tax boo ko déggee muy wax ci Ousmane Sonko di ko traité de rebelle di wax ni manifestation yi doon am nay rebelle yu jógee Casamance ñëw ay waxi tappale yoo xam ne sax pour diviser Sénégal moo tax mu koy wax parce que fii réew mi kenn mun ñoo diviser ñun benn bopp lañ amul benn boor boo xam ni mën nañ leen stigmatiser ba yee fitna ci Sénégal ci affaire bot di compter parce que ñun xamuñu bot di compter ñun Sénégal mais yooyu bu koy def mooy intérêt la ak di tiit parce que dafa xam li mu def moom Madiambal Diagne xam na li mu def parce que journaliste milliardaire moom rek laa ko xamal fii Sénégal amul benn journaliste bu fi nekk milliardaire moom nag mën na doon milliardaire parce que nguur lay lënkalool ñu koy defal ay avantages indus di ko defal loo xam ne bu dul woon nag lim leen di defal moom te def ay chroniques yu leen di jàppale ak peut-être di xam yoo xam ni peut-être mën na koo fésal te du ko fésal loolu moo tax ñoom it ñu koy defal ay buuñaa léegi nag réew mi mun ñu fi nekk nga nekk fi ab journaliste cote boo xam ni yow demaloo ñu fenn bëgg ñoo jaay doole yow di jaay nim yow lu la neex def te dara du la ci fekk ñu bëgg laa làq loo mën a def dara du la ci fekk donc loolu moo tax man ma bëgg en dehors de loolu ngeen gis mu def ko ci littoral bi te mu def ko ci yeneen gox également am na ay investigation yu ci journalistes yi yenn yi def mooy journalistes yi nga xam ne ñoom ragalu ñoo wax li nga xam mooy dëgg parce que tamit affaire bi il faut ñuy waxante dëgg ensuite ak journalistes yi nga xam dañu ni non ñun suñu confrère la sa confrère bu nekkee ci lu dul yoon waroo cee ànd ak moom te moom li mu nekk du dëgg du yoon lënkaloo ak nguur gi depuis ci jamonoy Abdoulaye Wade la ko commencé woon mais dafa gën a tar ci nguurug Macky Sall lu ko neex lay def te def lu ko neex weesuwul ma nga dem ci benn cité boo xam ne mi ngi tudd cité Batrin mu dem tabax ci terrain jàmbur tabax fa benn R+3 baa ngi noonu boo xam ne moom Madiambal Diagne moo ko dem tabax ci terrain jàmbur boo xam ne loo numéro 7 la TF bi di 4419 boo xam ni ab sénégalais bu tudd Cheikh Amadou Tidiane Diagne moom moo ko moom Madiambal Diagne dem tabax ci terrain tabax fa R+3 ba noppi di ko jaay doole di ko wan ne dara duma ci fekk parce que man maag Macky Sall ñoo ànd kooku nag président Macky Sall yow sax waroo koo nangu parce que réew mi dañ la fay teg pour nga jaar la ko yoon waroo seetaan ab sénégalais ñu koy jaay doole parce que tout simplement ki koy jaay doole dafa ànd ak yow Madiambal Diagne moomul réew mi li Cheikh Amadou Tidiane Diagne di demandé mooy moom suufam titre foncier la alalam la ko jënde ca cité Batrin ñépp xam nañ loolu boo demee ca délégué de quartier ba chef de quartier yi xam nañ ni Madiambal Diagne moomu ko léegi nag dem tabax ci terrain jàmbur
waa Descos dem fa gis ni effectivement tabax na fa R+3 moom Madiambal Diagne actuellement ñu koy làq nangu ñoo toj immeuble bi alors que immeuble boo ko tabaxee ci terrain jàmm dañ koy toj mais bu nekk ngeen fàttaliku fi ay immeuble yoo xam ne toj nañ ko fi mais ku tabax ci terrain jàmbur mais boo fekkente ni déggoo borom mi moom terrain bi day toj immeuble bi donc léegi moom Cheikh Amadou Tidiane Diagne boobu mais dafa wax ni nañ toj immeuble bi ci boppam da ko war a toj an ko ba mu set wecc delloo terrain ba nam meloon loolu mooy yoon parce que ku waxul dëgg wax safaan wa kon Madiambal Diagne moo tabax ci terrain jàmbur lot numéro 7 tout est prouvé que Cheikh Amadou Tidiane Diagne moom terrain bi lot numéro 7 titre foncier 4419 loolu service de l'État yépp firndeel nañ ko Madiambal Diagne sax d'accord nañ ci terrain jàmbur la tabax da doon jaay doole nag di napp waa ji dafa ne ab woyaa la wala ab boqat la pour bu ko jaayee doole wax ko ne ko maa ngi Macky Sall la ànd dara duma ci fekk waa ji dellu ginnaaw waa ji delluwul ginnaaw am na fitam mi ngi taxaw fi mu war a taxaw na justice def liggéeyam nañu ordonner la démolition de l'immeuble qui a été construit sur le lot 7 qui appartient à Cheikh Amadou Tidiane Diagne Madiambal Diagne moo ko fa tabax ci jaay doole kon nag bu ko kenn làq nguur gi buñ ko làq bu ko justice làq parce que jaay doole baaxul ci réew lii lan waxuñu leneen parce que réew mi bu ñu waxantewul dëgg ci musiba lañ jëm te waxante dëgg mooy tax jàmm am ci pénc mi kon nag moom kenn duñ nangu ñuy jaay doole ab sénégalais moom tout simplement parce que dafa ànd ak nguuru président Macky Sall lii lan wax nañ ko def nu mu gën a gaawee bu ko defee jàmm ne ñooy ñu delloo ku ci nekk say droit bu ko defee ki nga xam ne moom lañ doon jaay doole au moins ñu defale ko loolu waaye bëgg nangu terrain jàmbur fan yii mi ngi jël doomam di ko yóbbu muy commencé waxtaan parce que xam ne li muy def nii tôt ou tard bu fi président Macky Sall jógee 2024 incha allah buñ ko réglé wul léegi bu boobaa lay gën a métti ci moom temps yi mi ngi jël doomam ju tudd Mohamed Diagne muy dem di jéem a négocier ki avocat yu kenn xamul liy dëgg mooy yooyu yëpp it tappale la li ñu war a def mooy dem toj immeuble bi parce que da koo tabax ci terrain jàmbur boroom nee na moom négocier wul moom suufam la bëgg ñu delloo ko comme suufam la bëgg ñu delloo ko nañ toj immeuble bi delloo Cheikh Amadou Tidiane Diagne terrain jàmm ne ñooy bu ko defee bu ëllëgee Madiambal Diagne yow doo ci am benn jafe-jafe mais yi ngay def yëpp boo ci leeralul bu ëllëgee ci musiba nga jëm parce que président Macky Sall dañuy ci nii wala ci nee dañuy abal 2024 parce que la constitution est claire nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs dama koy fàttali da ko baamuwaat comme ni ko Ismaïla Madior Fall doon baamoo ca ba muy wax ca ba muy def visite ci prison yi ba mu njëkkee nekk ministre de la justice ni kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo te yow président Macky Sall yow ayewoon nga 2012 ayewaat 2019 2024 dañuy jox nguur gi keneen moo aye mënoo fexe ba aye ñetteelu yoon yu tegaloo loolu mooy leer nañ kon ñu ànd ak yow nañ def lu leer ku ci deful lu leer bu ëllëgee nguur gi bu ko président Macky Sall ak ñem àndal li ñii ñàkkee dañ tegaat lépp ci yoon parce que réew day tegu ci dëgg parce que su teguwul ci dëgg musiba dafa